mbokk yi asalaamaaleykum alxaaji Mbeg Diop ak Mame Ndokh TV mbokk yi ñoo ngi fii nag ci nga xamante ni mooy sëg yi Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour doon ko jiite mbokk yi gis ngeen ko mu ngi noonu di ñëw mbokk yi gis nga Serigne baa ngi noonu mbokk yi Serigne baa ngi noonu gis ngeen mbokk yi xalifa baa ngi noonu amiin yaa rabbi mbokk yi xalifa baa ngi noonu xalifa général de Tidiane Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour mbokk yi mu ngi noonu alxaaji Mbeg Diop ak Mame Ndokh mbokk yi xalifa baa ngi noonu mbokk yi xalifa baa ngi noonu mbokk yi xalifa baa ngi noonu alxaaj daw góor baa ngi noonu danaan nag moom ànd bu rafet boobu alxaaj daw góor yàlla nga gudd fan ci barke yonent yi Serigne baa ngi noonu doomu Seydi Mouhamadoul Mansour borom ñaari kaala yi mu ngi noonu yàlla nga am téeméeri at Serigne bi Serigne bi yàlla nga am téeméeri at ci barke yonent bi Serigne bi yàlla nga am téeméeri at ak ku ne amiin Serigne bi yàlla nga am téeméeri at ci barke yonent bi Serigne bi yàlla nga am téeméeri at ci barke yonent bi Serigne baa ngi noonu mbokk yi gis ngeen ko alxaaji Mbeg Diop ak Mame Ndokh TV mu ngi noonu kooku doomi si alxaaji Abdoul Aziz jaa ngi noonu mbokk yi gis ngeen ko Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz mu ngi noonu mbokk yi gis ngeen ko Sëriñ Sidi Hadj Malick yaa ngi noonu mbokk yi alxaaji Mbeg Diop ak Mame Ndokh TV mbokk yi gis ngeen ko nii lañ ko defe woon Sëriñ Sidi Hadj Malick yaa ngi noonu mbokk yi gis ngeen ko xalifa baa ngi nii mbokk yi xalifa baa ngi noonu mbokk yi xalifa baa ngi noonu Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour mbokk yi mu ngi noonu gis ngeen Sëriñ Sidi Hadj Malick nii def nii la ko seen maam ja daan defee fii ci xabru bi waaye nag sama grand ngi noonu ki nga xamante ni suba moom la ñuy sargal baayam góor gi alxaaji Mbay Diggéen grand frère ñu ngi lay xaar suba ci sargal Seydi Hadj Malick jërëjëf grand frère mu ngi noonu mbokk yi Seydi Hadj Mansour mu ngi noonu yàlla nam téeméer at ak ku ne amiin ci barke yonent bi moo dugg cooto bu ñuul boobu mbokk yi alxaaji Mbeg Diop ak Mame Ndokh TV tey noonu lañ leen defal ki nga xamante ni mooy sëg yi nga xamante ni si baayam yu tedd yi Seydi Hadj Abdoul Aziz Seydi Hadj Mansour ba tey nag ki nga xamante ni mooy Serigne Babacar Sy Mansour tey moo fi nekk teewal fi mag ñi tey gis ngeen oto baa ngi noonu mbokk yi loolu la Ndokh TV di def gis ngeen ko loolu la leen jële woon ci sëg yi mbokk yi gis ngeen ko oto baa ngi noonu di dem mbokk yi lu wàññantey ci bisu àjjuma lu wàññantey ci bisu it yàlla ko yàlla nangu ci barke yonent bi alxaaji Mbeg Diop ak Mame Ndokh TV jërë ngeen jëf